أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان من قال وإنك لعلى خلق عظيم صلاته وسلامه على من قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا لقن لساني واحلل عقدة واجعله شاكرا وذاكرا أبدا. Ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu mbokk yi teew fi yëpp ci jiital sunu sëriñ Cheikh Mahmoudan Cheikh ibnu Cheikh Ahmadou Mourtada Mbacké di ko jox wàccuwaay waaye di nuyu yi ci boolem ma ànd sànni ci koñ di am mbégte lool lu kare lool ci am sensu teewe jataay bi saa su ko defee dinañu sori lool waaye suñu xel ak suñu xalaat kon noonu yàlla dina ko min alladina uxsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard loolu doon loolu fu ngeen taxaw ngeen gis am nañ yéene ci saa sori Cheikh Makhtar yi di su wëlee lool di ngeen dem sant si daara fekk si daara bi daal chaque année ñu daje ci si biir kër ak Cheikh Bara bi ñoo ngi déggante ñoo ngi ziar yëpp di am mbégte lool ñoom nag comme ni ko waxee ñëwuñu xaar yi andi nañ comme yéen a tuddee mutashaa'ir dafay nëkk rek Cheikh waaye rek ñu wax ci wolof yi di tudd yàlla pour di këpp lu war la ci ñépp mbir ndegam mbirum julli la kon maa ngi doore man ci bismillahi tey julliwaat ala rasulillahi nan ànd sàmm jikko yi lu war la jikko yi waral ñu nawlal baa ñu xeet nan ànd sàmm jikko yi lu war la jikko yi waral ñu nawlal baa ñu xeet jikko ju baax la ndaw di am bëggal la mag la ci jëf yiif la baa nga raw jikko ju bon mag mu ko am ñu xeet la doo am xorom te boo dafoo defee ñu jàmm góor ak jigéen na ñëpp xam ni yàlla jikko la kat ya Moustapha Ndaw la te innama bu'ithtu it lu wér la ku xam xadis ba doo ni lii lu ndaw la fu ànd sàmm jikko yi di wootee ku dégg seen woote ba bul ko wute seen yitte mooy luy yàq ndaw ñi jóg fi jikko yu baax yawoon fi des fi sax léegi góor jigéen léegi des ki yendu ak fii lu dul ñu jóg di xeex ba yëpp jóg fi mboolem lu di faramason ci xeetam kun seen mu dox ca jëm na ndami laa xam kon ñoo ngi woo ku bañ lu bon di am fii góor ak jigéen ne ñëpp ñëw ñu ñàkk fii kuy jullit ak ku dul jullit ci réew mi kuy jullit ak ku dul jullit dañoo yam ci woote bii ku bañ lu bon na ñëw ñu dem kuy jullit ak ku dul jullit dañoo yam ci woote bii ku bañ lu bon ñëwal dem nan ànd sàmm jikko yi lu war la jikko yi waral ñu naw la bàyyi xeet la. est-ce que. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. macha allah. jërëjëf yéegul alquran ak sunna. est-ce que. da ngeen cee wàcce bépp jullit ndax bu ngeen ko woon ñëpp bàkkaar yow daal sax dañu bañ leen wu àññi wala bàyyi. mu mel ni que dafa mën koy defee xanaa fu ngeen gisee lu baax ngeen am paas waaye nag ma wax ne moom dara dafay wàññi ko ngeen fay leen sax saa yi loolu ci yéen nekk yow. kon nag ñu ngi leen di sant leen di gërëm. maa ngi ci biir sàmm ànd sàmm jikko. macha allah. macha allah. macha allah.